大家好，欢迎回到我们的 YouTube 频道，讲新话ci làkku wolof。今天是我们的第9课，我们今天的课是语法的，我们要看单词，认真单词。salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen dellusiwaat ak ñun ci seen biir jàng seen waa ci làkku wolof. tey nekk suñu bind juróom-ñeent ñu war cee gis nos wax, jëmmat yi. ñu leeral nag lan mooy nos wax ak lan mooy jëmmat yi. nos wax moom lañuy wax ci français grammaire ci français. jëmmat mooy ci français pronom personnel. kon tey ñi ngi war a gis ci seen waa pronom personnel yi. kon ñi ngi ci bind juróom-ñeent nos wax, jëmmat yi. jàppal lii ci chinois jëmmat yi duñu soppiku ci bu ñu nekkee aji jëf wala jëfif wala sax mu nekk jëmmati moomeel. maanaam ci chinois pronom personnel du soppeeku, du changer ci bindin bi, ni mel rek lay mel, du changer moo xam mu nekk jëmmati aji jëf wala jëmmati jëfif. ñu leeral nag lan mooy jëmmati aji jëf ak jëmmati jëfif ci français. jëmmati aji jëf mooy pronom personnel sujet. jëmmati jëfeef mooy pronom personnel complément. kon loolu mooy jëmmati aji jëf ak jëfif. jëmmati aji jëf mooy sujet, jëmmati jëfif mooy complément. kon ci chinois jëmmat yi duñu changer, benn melokaan bi rek lay yor ci fu mu mën di taxawe. niiral lii ab jëmmat la ci chinois muy woo. léegi indi nañ ci ñetti kàddu gu ne nag danga seetlu ni maanaa bam ci yore day wuute, waaye ñu xool nag ndax jëmmat bi ci boppam dina soppeeku. bu njëkk bi, kàddu bu njëkk bi, maanaam phrase bu njëkk bi, woo xë. kàddu ñaareel bi, caaw woo. kàddu ñetteel bi, woo baaba. ñetti kàddu yépp bu nekk am na woo, waaye nag maanaa yi ñu joxe dafa wuute. bu njëkk bi woo xë, woo bi mooy firi maa ngi naan, xë mooy naan. kàddu ñaareel bi, caaw woo, jàngal ma, foofu maanaam bi sensé na. kàddu bu ñetteel bi, woo baaba, sama baay. kon bu njëkk bi jëmmati aji jëf la, maanaam sujet la fa, pronom personnel bi sujet la. bu ñaareel bi woo jëmmati jëfeef la fi, maanaam mooy complément la fi. bu ñetteel bi nag moomeel lay firi, maanaam possession. kon gis ngeen ni soppikuwul benn yoon, saa su ne rek ni mel lay mel. kon jëmmati duñu soppeeku ci làkku chinois, ni mel rek lay mel ak nuñ ko mën a jëfandikoo. léegi nag ñu ñëw ci jëmmat yi benn benn ba mu jeex. ñu xaaj ko nag ñaari xaaj, muy jëmmat yi nga xam ne benn leef la ak jëmmat yi nga xam ni bari leef la. ñu wax leen lan mooy benn leef ak lan mooy bari leef. benn leef mooy ci français singulier, bari leef mooy ci français pluriel. kon ñu ñëw ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy jëmmat yi nga xam ni benn leef la. ñu am fa ñetti jëmmat. bu njëkk bi di kiy wax, jëmm jiy wax, maanaam ci français première personne muy woo mooy première personne, maanaam kiy wax mooy man. ñaareel bi di ñii,
niin kon am nañ fa ñaari jëmmat wala ñaari waxiin nii ak niin waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk nag muy deuxième personne ci français maanaam ki may waxal muy yow. lan moo waral nag ñu am ñaari wuute yi moom laa leen di leeral fii. gis ngeen am nañ bu njëkk bi benn nii, bu ñaareel bi niin. li ko waral li waral wuute gi nag mooy bu ñaareel bi sooy wax ak kilifa la, niin sooy wax ak kilifa, boroom ndomb tànk wala boroom daraja yi, kilifa yi rek wala mag, loolu rek moo leen wutale. kon ñu ñëw ci bu ñetteel bi ci jëmmati benn lef yi muy ki ma gisul moo xam góor la wala jigéen wala lu man di doon gisuma ko rek, kooku mooy ñetteelu jëmmat bi ñuy wax ci français troisième personne muy taa mooy li ma gisul wala ki ma gisul góor ak jigéen. ci bindin nag ci chinois bindini chinois bi am na wuute waaye nag ci pinyin bi amul benn wuute nii lañ dañ koy bindee taa. ñu ñëw nag ci jëmmati bari lef yi. jëmmati bari lef yi niki noonu day am ki may waxal wala ñiy wax ñu bari lañ, ñiy wax ñi may waxal ak ñi ma gisul. bu njëkk bi mooy ñiy wax ñu bari ñi, woo mën mooy nun. bu ñaareel bi nii mën mooy yéen. bu ñetteel bi taa mën mooy ñoom. kon yii mooy jëmmat yi. gis nañ benn lef yi ak bari lef yi. ma am lu ma leen leeral rek muy benn sew-sew ci diggante jëmmati benn lef yi ak jëmmati bari lef yi. boo xoolee ñett yi ma bind weex moom lañ amoon ci jëmmati benn lef yi muy woo, ñii, taa. ñett yi lañ am. bari lef yi nag soo ko bëggee am danga ci yokk ñett yi dañ koy jël bu ci nekk nga yokk ci baat bii di man bii nag ban maanaa la yor bari lef maanaam soo ko dollee ci ab baat bi day nekk léegi bari lef. kon woo mën, nii mën, taa mën. lii ab niiral la pëng yow mooy xarit ñu yokk ci mën muy pëng yow mën muy ay xarit. kon mën bari lef lay jariñ boo ko yokkee ci ab baat. ñu ñëw ci tàggatu bi ni dañuy xool ba xam ndax xam nga li nga doon jàng wala xamoo ko. ma jàngal leen nag kàddu bu njëkk bi am nañ ñetti kàddu chinois ak ñetti kàddu wolof. damay jàng benn kàddu bu njëkk bi ci chinois jox leen baataan yi bu ko defee ngeen ñëw ci tàggatu bi. kon damay jàng kàddu bu njëkk bi ci chinois jox leen baataan yi. taaman xë caa. xë mooy naan, caa mooy ataaya. léegi nag yaa ci des ci tàggatu bi. kon am nga ñetti kàddu ci chinois ak yeneen ñetti kàddu ci wolof muy ay phrase. dangay méngale nag kàddu bu ci nekk ci chinois ban la méngool ak ci wolof. aywa ñu ñëw ci mbeq mi. aywa nii lañ koy defee. bu njëkk bi taaman xë caa mooy ñoo ngi naan ataaya, ñoom ñoo ngi naan ataaya. nii xë caa mooy bu ñetteel bi ci wolof yaa ngi naan ataaya. ñetteel bi woo xë caa mooy maa ngi naan ataaya. kon yegsi nañ suñu jeexantalu bind.
ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci seen ànd beeg ñun di leen fàttali ngeen abonné wu ci chaîne bi te activer cloche bi ngir mën a jot suñu ay vidéo yu yees te ngeen di like vidéo yi di partager jërë ngeen jëf chez Niman.